ci ne réew mi incha allah lu fi nekkoon ci loo xam ne ay mbuxum la ndaw ñi ma gis danañ ko lijjanti incha allah. te législatif yi di ñëw incha allahu dana ko wane. feeg ñu ngi gis lu mel nii nga sànni sa bët ba mu jeex ay kawar yu ñuul rek ngay gis suñu yaakaar dafay gën a dëggu ci ne réew mi incha allah lu fi nekkoon ci loo xam ne ay mbuxum la ndaw ñi ma gis danañ ko lijjanti incha allah. kon lii la may tegtale mooy Sénégal am na ay doom yu pare pour aar ko incha allah. jërë ngeen jëf. dafa jot pour yilimaan yi ak sëriñ daara yi ak doomi réew mi jógaat jël réew mi teg ko ci loxol doomi réew mi. te législatif yi di ñëw incha allahu dana ko wane. jërë ngeen jëf. yal na yàlla fay leen yow. barakallahu fikum.